ok ñu ngi sant bu baax de ñu ngi sant bu baax a baax mu de laaj bi ñu waxoon ni bu ñu dikkee nañ ko njëkk a laaj rek maanaam dool mbindum doole Sëñ Tuubaa nan la mel ak mbindum ñeneen. nan nga waxee amul lu ji seetal par dëkk léegi est-ce que waaw ñoom blaat de mos nañoo bokk toog noonu mu jaaxaan ci piliyaan bi di wayant noonu tawfiixu rabbi nasaha biiral laxa fantasaha wali si waaye saha ku la saqan wasula mi daal ni bërët daal di daal ni waxkat yi bari na waaye bala nga dégg wax lu mel nii waykat day naaslu rek waaye bala ngay dégg wax lu mel nii ak ñi nga xam ne tamit bu ñuy jàng xasaayit yi seen ñàkk dégg arab ak seen làmmiñ dafay tax ñu yàq baati ndax loolu am nañ ci maanaam daan buñ leen ciy daan wala amul daan buñ leen ciy daan. xam la nga xam. allahu akbar. kon daal Pastef ki nga koy jàngee daal bu fekkee ne wér na te mat na bu sa làmmiñ juumee ba nga yàq ay rafet maanaam dara du la ca fekk. ku doon karama nit ñi dikk nag war nga wax ci nit ñi moom waxi bi dañ ko nekk di ko wér. ñooñu ko yàq ñoo koy siiwal la ko wax mun ko koy yàq rek. ñooñu koy yàq ñoo koy siiwal. est-ce que allahu akbar jërëjëf Mbacke est-ce que. ñoo ko mën a firi mën a xam ne doo gis ci yëkk ñooñu ko mën a firi. doo ci gis ko yëkkati. waaw ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati. est-ce que macha allah. alhamdulilah. xam naa bu dee lu jëm ci yenn xasaay yi yenn wuute yi nga xam ne day am ak yenn salaatu yi nga xam ne wala yenn yi nga xam ne da ngay dem ci bii téere fekk ko ca bii doo ko ci fekk ci misaal bu ma jëlee lu mel ne muqaddamatul xidma allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil azwaaji zahirat day mel ne yenn ci téere yi dañ ko dul indi am ci yenn téere yi yoo xam ne dañ koy indi. léegi nag loolu saahibil azwaaji taahiraat liggéey def bi nga ne andi ko boobu la defoon. waaw. boobu nag moo ko def noonu moo dindi li fi nekkoon def ci googu ñoom nag ay soppar ji loolu de. wàcc bi jaay ilay xurab saalihiina wa saalihaat. benn gi foofu la. waaw. li ci am tuuti bay xam nga mooy yasruni min al-haraa'iri saalihaat bi kun fayakun. zahiraat googu loolu la. waaw. moom dafa jëlee def ci taahiraat googu boo gis téere bu ñu bokk nekk. kon borom ma ko ci jëlee. moo ko ci jëlee def ci géej waaye dafa wute zahiraat googu. ak itam lu mel ne ci xasida ak ikfin yi day mel ne loolu da cee am ci baydu mujj wi. ñii dañuy wax anta rashidul lazi qad quttali rashadan ñii di wax anta rashidul lazi arshattani biridan. waaw boo ci mujj nekk. arshattani biridan. ak itam anta latiful lazi qad quttali abadan ñii di wax anta latiful lazi latafta bi. latafta bi. jàng rek baax. waaw. زاد لي إيش تلبن أنزل السوارة. ما بدأم أحسنت كل يوم أحسن سوارة أبقيت الهمرة. أبقيت الهمرة. أحسنت كل يوم أحسن سوارة. mbay ñoom mais nekkoon gerte moo koy. dugal ko ci waaye li taxaw doon bi ma tar rahmi xam ne wala tox si ne xatmal la defoon te bu ci njëkk wala tox si ñu xatma waaw yaaman ahsan suura daa loolu amatul faatu gi amatul moo defoon ab xëy te leen xamul ab xëy te leen xamul
waaw kee nag moom da yàgg def yu mel noonu amul bu ñaan na war tajil ak sax fegu ba binante cat la waaw kii ultra sinel ak sa la def waaw waxtu sinel ak sax waaye boobu man si lañu axasa bi laa kasaat bi mu nekk la waaw sa xel xëy yëpp ne war kasaat man si lañu axasa bi laa kasaat man si lañu axasa googu moo tax mu def ultra sinel ak waaye boobu kay xat moom moo ci nekkoon noonu moom la ne waxtu xat bu moo ci newoon mooy moo ko bind naa la woon boobu limutoon nag ak ay ahsanta kulli way mbay ja moom mbay ja taqribul aqsa téere boo ñu mënoon def ko tuuti ko taqribul aqsa moom moo ko def donc Amar Samb ña dee def mel noonu yow ma arafata bal si sini dama ko bëgg lool bëggoon ko mu di dolli yesara li mu yesara lancir bu ma jël mi nekkoon ci suñu kër maamam dina liggéey ji wàllum ñaan man ko lool sax waaw xam ko siw ci lool itam ba ñu liggéey sant ba benn bi ñu bokk mu ñëw aussi kooku la yëkkati jox ko yesara bi mu ko seetal kooku dafa naan moo gën a noppali yooyu ngi def gën ko barkeel ay sëriñ bi allahu akbar lu aju itam ci yenn téere yu mag yi lu mel ne muqaddamatul xidma ak nuuru daarayni lu mel ne muqaddamatul xidma léeg-léeg dañ koy faral di def ay xaaj juróom-ñaar xaaj yooyu la ñuy laaj ba xam ndax ci nekku sëriñ bi ndax xaaj yooyu amoon na wala da koo digle woon njàng yi moom mu ngi génne ndax lu mu joxasoon tëral ni nii lañ ko defee ku wax ci expliqué boo ko jàngiwut noonu doo ci jëriñu moo tax mu bàyyi ñëpp ku ci ne noo ko mën a la nga mën ak la nga ko mën a nga jàng ko amu ci way ndax misal yi moom am na bis mu dima ko laaj na ko ndax dëgg daa am gisoon ne dëgg bu ñu toog benn barab jàng ko fa ba mu àgg ba réewul ñu xaj seen bopp mu ne daan dëgg ñu di wax boobu di ko def ay xaj loolu tey ne boobu moom am na xaaj yi gis nga ba xadir daal sëddal la itam ay gisoon ko ko waxoon ndax asalaamaaleykum sëñ bi bëggoon nañoo laaj dafa am diwaan yoo xam ne dañ leen ko askanale ne yéen yéen a ko def muy juróom-ñaari diwaan ñu bëggoon a laaj ba xam ndax fii yow la jógee loolu bu ko defee ngir ñu mën a xam ne lii moom féete na boor nga xam ne saa yu ñu bëggee féete gud ndax dafa gën ci ay jaxasee yàq daa bëri ba yooyu naa nekk di ko tabat ni fim ay dajale dëri boo bëggee ne buñ fekkee da andi ni dañu bëgg kii bindal la taala moom mu dina ko bindal bu këfi wax ko ñu dem bu ko nekkee jox yàq yi nag dañ ko daal yóbbu dawuñ ko topp laata moo ci indi lool ak yoo xam ne yam war a àndal andi wuñ ko ci yooyu yëpp moom la nekk di ko dawatal noonu kon mën nañu jàpp ne yooyu ñu ngi koy liggéeyaat ngir waaw bañ ko itteewoo am na bind loolu naaj bi ba leen loo xam daanaka yëpp ngi ci ñu war a jàng yëpp ngi ci magro daa waxtu yëpp
ñàkk wér tax moo gàllankoor loolu loon boobu këyit gu wert la waaye noonu la koy moole bindee na moo gën a noppal yoon wax ca bëri yoo xam ne dañuy ànd bu ñu leen di génn ñoom lay defandoo fi saasi moo ci ëpp daanaka génn ko ci bër neex na xam ne xam na ko xam ne ëpp na waaye léegi nag loolu moom la ñu def nga xam ne dañu ko tasaare rek tasaare ko yooyu nag moo tax moo daal di jéem a dawaat ci yoonu mujj yi fii nga xam ba ci gisoo dem wëri ga mën a ànd xam ne nga di ko boole ko ci ñu si nga xam ne ku mel ni man nga xam ne amoon na juróom-ñaari diwaan yooyu damay jàpp ne kon bu ma amee werante ci xaside gi ndax nii la wala ne kon damay jàpp ne xëy na mën naa bañ a gaaw a def boobu delluwaay rek fa saa si dogu ci ne noonu la wala waaw noonu waaye yéen noppi dafa naan ëppoon na ko sax matoon na fukk ak ñaar da matoon na diwaan yooyu matoon na fukk ak ñaar dama xamoon nag fu yee ci des mujj anam yëmut loolu am na ci wax ne ma xaddamatal xëy na ko nasxatu bu mujj bi nga xam ne moom la bëggoon ñu di ko jàng booba laa ci def nooru doy ne nga ci jaali ba tuñ mara xam nga ci dafatul bisir ak tey sur xasi te fu ñu ci woon nga xam ne loolu ñaar yooyu moom ñaari diwaanu sarawat lay tudd daanaka wax yëpp ñu ak yeneen yu ko mottali ba mat nga xam ne yeneen ñett ko toll ko yi mu ngi fukk ak ñaar lool maanaam ñun doon sàkku daal doo ñu mën a dimbalee ci wet googu rek ngir wute yi bëri na ci xasida yi ba nga xam ne buñ doon dajale li ñu war a laaj indi ko xëy na day bëri ba yendu ba ngoon du ko taxa moo tax ma defe ne xam ne léegi mu gën a noppal mu nga waaw def loo xam ne mu ngi nii rek jeex na ok ku ñëw rek dellu ci loolu loolu lañ doon sàkku moom lu ci xej rek waaw ñu dimbaliñ ci bu ko defee nuñ ko bu dee dañuy fex mu yaatu maanaam ñu dox ci pexe yi bu fekkee itam sëñ bi am na pexe yi yaatal ko it ba tey fuñ ko mën a jote rek dañ ci doon bind loxo moom da ndax àgg na daanaka xam nga tuuti ci desoon alhamdulilah Nour Daarayni de amoon na ci ab laaj moo ko Amadou Moukhni yam ndax sëñ bi da leen a sesele wala li tax ñu baaxoo di ànd saa su ne Nour Daarayni Amadou Moukhni yam ak yaa Seydi lu ko waral wala mu Nour Daarayni di xasida boppam Amadou Moukhni di xasida boppam waaw noonu la yàlla fa googu sax xasida boppam la yàlla bi ci gi moo de salawaat yi ci nag boo ko wàññi moo at mi ñoo toll waaw moom Ahmadou wax ne fukk ak ñaar la boo ko seet yàlla fa yaa ahadu gi boo ko seetee juróom-ñaar la mooy bis kii nag xaatatoo fil barri wal bahri wa fii moo ci indi moo koy dugal foofu wala ko dama dugg ne ko xaatatoo fil barri mooy yaa Seydi googu ma koy def ci géej gi la nekk wal baxari xatto fil bari mooy yi mu def noonu wal baxari bi mooy googu yaara loolu la ci jublu boobu sëñ bi sàkkoon ñu boole leen wala ñi koy moole leen boole rek bañ mujj ànd ñu lay jàng ci mu di leen jàngalee dañ leen daal sësale waaye boobu it bëreegul nii ku ne mën a am ku nekk wala kenn am day ab dem sotti ko maa ngi jox kenn mu bindal moolu Nour Daarayni mu njëkk ba suñu mat la moom moo ko muru waaye
xam nga ba soro da ko ca andiwu daa jëkk rek booy jàng moom ak ba mu yàgg nga daal dugg ci biir Ahmadou wax ne loolu daa gën a noppal kii jàng ngir bu ko fonk xëy na ma ne nu mu tutoon jënd lu mel ne itam xasida Mafatihul Bichri Kubra day mel ne léeg-léeg nit ñi dañ ci amagu wuute ñii di wax ne ak xasida boppam la goo xam ne sëriñ bi da koo def am ñenn ñuy wax ne it maam dañ koo dajale waaye doon xasida goo xam ne sëriñ bi da koo taalif. noonu dem li ci fulk bi lañ jukki loolee rek mu jox Mafatihul Bichri ci turu ni daa def nga xam ne tàmbali yooyu dégg na ci kii keroog bi nga xam ne yaqul alhamdulillahi Ahmadul Xadim moom fàttaliku ne moom bu demee noonu la nga xam di jàng projet sa tan tëjee dubil xetax na nga bila ak nga yemale ko foofu suñ basiru foofu salawaat yi ne ci fulk bi moom la def yaa rabbana bi mu taxaa sel xasa bi ci la tàmbale moom ci la ko tàmbale door cee teg kii bi day to xidma boobu moo nekk moom ak salawaat yi yàlla ay ci fulk bi la lépp jóge salawaat yi nag la waaye boo seetee lam def xuraan yi bu ci ne bu mu ko génne dugal ko ci xuraan yi ci amut yi ci yem ci tënkiwu dara mooy ngi salawaat yi moom la ber foofu léegi nga xam ne yi ci des yu néew ay yaa jëm la dana ci des yaa jëm la dana waaye li ko tàmbalee ca asmaa ahli badri waaye li ko tàmbalee ca bopp ba kon ba ci yaa rabbana bil muntaxaa zil xasabi googu kon loolu moom sëriñ bi moo ko tuddee Mafatihul Bichri te loolu moom fukki bayt ñaar da ko moom tàmbali ni mu daan def nga xam ne boo da ngeen doon lu ëggut loolu fekk na moo xam ne mu ji ku ci woyee tuuti lu mat fukki bayt ñaar maa da ko yemale foofu bàyyi ko loolee nag lañ jël ba fam yom ñu daal di ji sësale ñu sësale ci jukki benn jukki ci ful moom joxe ñu jëlaat beneen jukki teg sësale ko ci moom ak foofu loolu lépp gannaaw suñu bi yàgg def na ko boobu kenn nekk gisul parce que li sami ma googu ak bayit fukki bayit ak nangam yooyu dafa ñëw loolu daal la ci mosoon jukki woon na ko di ko jox nit ñi parce que li sami ma bu tësi bu tësi ma wala si yaman samia te loolu ne si dara ko fat jëm basiru sa leen xanaa wakil من استغفار وهم فيه الرياء والحسد والحب وهم فيه الخوف من كل أعمال والمصغر بكلها والتعالى وهم قواتنا وهم كبائر مع الصغائر ويدا الفهم بعد الدرر لأنه ما سنة بالذكي لأن كيف كنت ترى ما كنت يركض أنا تقول yëkkati gis ngay foofu ci biir boo jàng fulk da ngay dem ne fekk ko ci biir lu mel ni jaamal asraar moom sëñ bi ko def wala defu ko mosuma ko dégg fenn nag di ko wér di ko wér boo gis nag da koy réer yomb te war nañu am nañ ko nëbb waaye mosu toppatoo ma ko moom benn laa ko mos a gis ku ko yor dëgg bi jafe lool ne ma ne lu mel ni wamhu shaqawatan nahat ni yaa alim ci jaalibatul maraqib ak yeneen bayit yoo xam ne ci jaalibatu am na ci wax mi ngay jeexe salli ala nuuri siraatil mustaqim yu mel noonu yooyu moom moo ko doon def noonu moo ko doon def noonu ndax boo ci seet yooyu yim gi soppi
yaa man bi yasilu takrimu waaw salli ala man ismu karimu yooyu moom salawaatu kese lay doon boo ko seetlu ak aw sa salaame ka li am dëkkal maqam ko yu xam ne yaa man xamaa nii la ci def waaw yooyu moo ko defoon yooyu moom ci la bokk moom gisoon naa ko suñ ëbib mi dama wax naa moom yooyu yëpp ba mu ko jëlee ko makka laa leen te suñ bàyyi moom sa xawa dañ ko wéet na ni jëlee ko makka laa leen te boobu suñ bàyyi dañ ñe doon wax it ni noonu tamit da wax ne wax ji gée suñ bi la jóge woon ngir bayit boobu la doon wax suñu sàmb fekk moo ko dugal foofu kon juróomi téeméer ak fanweer ak ñeent yi moom dana xëy na dana wér kon ci ay abiyaat ci jàllibatu after rusuli googu la waaw moo ci gën a suuf moom la woon rek cosaan la moom loolu waaw boo gisee liñ walit moom léegi muy tur yi nekk muy ñaar téeméer ak benn li ci des ñetti téeméer ak fanweer juróomi téeméer ak fanweer waaw dafa def boo ci boole yi ñu wax ne day mel da koy moo tax ma bokk ci defe nañ waaye yow moom defoon na li muy def ba noppi mu mat loolu kon xam na loolu waaye yi mu ciy sopp ne moom day def ni lam tënkul ma tax mu rek ji def jégg na ko am na ko ci ba noppi moo tax suñu mel wakaana xam li muy def ni fii estoptofara yooyu am na ñoo xam dañ ko ji man tam su fekk ki ko jàng bu accès di ko bindee ko njëkk yi jàng li ci des moom wax moom it mu def musliman muhsina daal di jàll waaye ñu koy liimale neen nga xam ne kon juróom fukk la nga xam ne kon yaaman yasilu li takrimu yaaman bi yasilu li takrimu bu fekkee def nañ ko ci kon bee moom du ñëw mooy yaaman yu ko winu laa karaan waaw déedéet kooku moom dañ ko jël noonu dañ ko jël dañ ko jël waaw waaw dañ ko moom ndax saxibul xalaama gi boo seetee tur yi moom soso leen di ci la te andiwuñ ko moom dafa am xasida gu tàmbalee maddaliyal xayu maal qayuumi maa ax jalal bayan maa taqwim xustu xajaayi ba xanil kaw nay ni xaabat xanil nuuray ni wala mën nay ni daa mel ne xasida googu dama koo gis ta Muhammad lan Muhammadu tënk boobu nag lu mujj ci li topp ci Muhammad googu aljayid laam nga mujj nag ca tënk ba laa yonsirul xayu umur yi sarmada demee ne bay doo mujj waaw xam ne bëgg dëkk ama beneen bu ci dëkk waaw gisoon naa ko de nga xam ne bayit bu ci ne xëyu xëyumul am na waaw ci suuda mos na ko aljayid ji nag bu ñëwee ba noppi laam googu ci mujj nag waaw moo koy mottali fu koy ñaaram waaw tax mu mottali ko waaw moo koy mottali ba mot fu koy ñaar waaw xam ne loolu ak itam xasida ak allahu xayru raziqin da ci am bayit boo xam ne damaa gis ku ci ñaar ñu ci def ak wuute akrami baaxil la ci lay seemut bi ànd na ni layta yumitu ni mumit lin naafiil baaxil daa am téere bu def lin naafiil baaxil jamiil raafiil am bu def lin naafiil baaxil jamiilir raafiil aljamil day taar rek waaye kooku moom mi ngi ko génne yëgul sax xaw ma fu ñu ko jëlee ko dim joxoon ñu defee xaw ma fu mu génne ñeneen la ko mos a bind ko fu mu ak jóg mi defe naa la ko moom la ko joxoon wax dafa ma maa ngi jur ak la dóor ci dana jëla ko suuf dañ cee bëggoon di mos de jox ñu ci ndigal kooku alhamdulilah man dañ cee bëggoon di mos de
ñu koy bëgg di defoo ndigal moo tax waaye yow kay dañ bëgg nga mosal ñu moo rek tax ñun ñu ko da ci gën def yow daal dañ bëgg nga mosal ñu ci rek ci weeru safar yi ñu jub ak màggal gi ak yëpp rek ci mbégte moom nga jox ñu ci ndigal ñu ci mos ndànk-ndànk waaw kër ay wasar yu bëri bu seq daa ko cay jikkoo noonu bind ko rek xamu nag foofu lañ ko dugg xam nga fa ne loolu nekkoon bu njëkk koy rek dox na ba dugg si ndox daal joxe ñu ci ndigal ne laa jëf res ko demee sa ne laa waas man xalimun amoon na ba tey moom gën na ba tey allahu li wajha afdal sama ma xasida laa ilaha illa anta inni kuntu min az-zalimin subhanaka inni kuntu min az-zalimin googu daal laam nga laam googu laa gisagul ci xasida yi njota mool ci te ma gis leen laam nga moom gisaguma ko moom daa bëri lu muy am ci xasida yi lool araf buñ koy nëggandiku loolu doon nag ok ala fa ñu nekk ni ko la est-ce que ñu ko ci nëggandiku dafa bokk gis ne dafa waaye loolu lu mu ci ne dañ ko ci nëggandiku loolu mooy boobu yi muy leeral yastar li mu ne la li bëri bu liggéey moom yéexaate en la ba ndax bind na xasida gi yàgg bu ñëpp mokk ko nag di ko jàngat gis li bëri bu liggéey yéexaate en la ba dinañu osol woon sa salvation xel bi sa kono tafsir la saa xale xel fi may mu daw ci teg fekk dañ ne sësali woon noonu rek waaye ndax ba waajee ñëw di nettali loolu ci la laaj ba mu bindoon la laaj ñu indi ko fekk nekku ci mu daal ko ci bokk noonu fi ñaari ooy bi fekk ñaari bay di leen a bàyyi woon ñaari araf yi te fekk ne la waral moom ñooñee ba leen tubaab yi gisee ba tax ñu bàyyi dañuy di ko dañuy bëgg nga bañ ko wax ñu koy nëbbu bëggoon mu bañ ko wax mun leen dugg mosug yéene njëkk feeñal bi xëy na fu ko fi aw ni dëgg gisee ba bëgg xam nam demee bu boobaa dugg bañ a leer waaye moom dikkee fekk ne yooyu mu ci wax yëpp nga xam yu tax ni Mawla boobu nga xam yooyu mu ci wax man damaa gis ay tënk yu bari alhamdulilah mu def ci xasida bismillahi rahmaani rahim waaye allahu akbar daal laa doxagul ba gis fu mu ko tënkee ak xasida tam siiw lool ñu koy wax saa su ne allahu akbar dañ ko gis moom man maa ko gisagul fenn fu mu ko tënkee waxtu yi ñu toll rek sant nañ de xam naa ne jom nañ sax waaw macha allah xataay beeg ak yaram bi diisaay geeg lépp nga may ne ko ci sa ci moom loolu na ci noonu la yàlla yaram ba nga ba li nga bëgg àggale ci liggéey bi yëpp nga àggale ko ci sa sago mën nga xam ne ba léegi moom si biir bi mooy sa yitte lu koy yéwénal ak lu koy sàmm moom rek lu ma sàmm si mooy sa yitte yàlla sëriñ bi def ko kàttan nag ba li nga ci yéene woon yëpp nga def nga teg ko ci loxo yu la doy yoo xam ne nga xam ni nga ko bindee woon ñu ngi ko ne waxe ndax yooyu dañ ko njëkkante bu ñu gisee génn rek rek gis nañ xamal waaye ñoo ma ko gisaatee la daal xam ne lii mot na
xam naa day ndabul wurus loo xam ne séeneen dañ ci dal saa su ne te ku mel ni yow nag nga xam ne fu ne aw nga ko fa wan dimbaloon nag te tànnal na ndax dañuy séeneen saa su ne nag waaye tànnal na yoo xam ne daal yi yow yaa ngi ko tànnal moom ñu mën cee nekk di ndab na yu waat waaw ndax ndabul wurus moom daanaka loo tibb rek ni lee te mënu si dajal lépp waaw ku mel ni yow nag di nga xam loo xam ne moom boñ ko tànnalee it nu gën caa mën a sàkk ngërëmal sëriñ bi rek waaw ñàkk xam day tax daanaka lépp lay jàng rek yaa xam ne wu rek loolu ab tànn ginaaru kay loolu moo fi muy bind ndax dama koy bindul loolu mu loolu ab tànn la di bañ jot jàng rek li jafe la ci xaj rek ñu xajal ko ci bu dee yi bëgg loqutu yi nga xam ne da ko dencante joxewu fulku bi rek àggoon na suñ sol foo xam ne ko xam moom da nga ko xam te rek wóor a wóor waaw dara joo xam ne yëkkati noonu ba ak njëg dugg ci faaw ak sëlwoo ci tey xool loolu ngeen di defal ay kii dara lu ay kii lépp mën nañ koo xool mën nañ koo jàng lu ñu mën a jàng li ko ci nekk lam li ko tere nekkut ci araf bi ci ko araf bi ci ko moo ko xam lu mel ni man zanna ni xayra xadimil Mustafa moom ci gën xasida la nekk am na ne ci biir Masaalikul Jinaan yu ndaw yu gàtt gàtt ne mu tàmbali ne am na yu ci nekk mu bëkk wuñ sax te nuroo lool ak yoo xam ne noonu rek foofu la tàmbali ok nag noonu moo tax waxeen yu bëgg yu bari rek bu dee man zanna xayra llaahi yuxni man zanna xayra llaahi yuxni aw yadurru moom dinaa gis ci xasida yu nekk waaye dinaa gis am na ñetti béy yi ma jàng léegi ñetti béy yi ñuy taftal maa xam loolu la tegaloo man am na nii bi may soo aw yadurru am na ci boo xam ne fa saako fa dara ni soo kat ni ma dox maanaam yëtub sax la yooyu fa saako soo kat ni ma dox am na nii bi may soo Muhammad ibn Malasim bu dee lu jëm ci wàllum mbindum xasida mi ndax sëriñ bi dafa amoon ay niti boppam yu mu tànnoon yoo xam ne moom da leen a féetale woon loola waaw daa ko baax ñu jël si nag seen bopp la ñuy bind ak di dajale di wuti téere di gu ñu am rek bind denc di def téere seen bopp téere boppam waaye da nga gis bu ci bind bu bare rek day daal dem yiitoor ko suñu addi def toog ñi daa bind moom ñu wat lañ moom ñi daa bind ci biir kër gi boom ak bu siiru fii suñu ñëw ñu sàmb moom ko juróom koy bind moom su ko joxe te njëkk ci loolu sax mais mun a jaaxle tuuti ci xasida yoo dajaloon lam yoon fa ni yeeg pour si yeeg loolu daal xam naa ni mu doxee daal ak niñ fexe ni nga lijjantee ba fu ci fenn nekk ci xasida yi boo xam da nga koo beroon waaw loolu wala it daal yaa xam ne ci dara si kan ci laaj loolu la loolu daal jaaxle ñëpp la nag ni nga def daal ba boobu jàpp na ci moom dafa xanaa ki lu mu wax waaye bu dikkee nee na ba yi tàmbale ci nangam boobu lay daal di tàmm laal bi nga nekk sax doo ko wàcc Allah daa ko wax bu ci ala jaxate xam ne keneen comme que santoon mën a doon leen te wóor na ko ne wóor seetoo ci kenn di ko di wér
wàcc lal bi képp di def moom mu jóge kër suñ boobu ñëw ba war a jublu gis kii kii la nekk maanaam bi nga ko defee ba noppi dajaa wato bu dee lam yan xu nii ginnaaw bi dajaa wato génn lam yan xu nii goo xam ne jàpp nga ne war na caa ne te néew la ilaha illallah boobu dama leer ni moom du xanaa ko buñ denc te génn moom jaaxal moom loolu bu fekkee bu man ke damaa di jot ak genn goo xam ne ci yooyu maanaam néew te ci yem dajale ma la ilaha tuuti du layante yi di waajexe nii du la mel kii bu leen ko genn lay doon maa ngi gisuma ko waaye ba waxul ma gis ko waaye la ci tax mu mën a am dama yàlla mais gis am xasima bu ne génnoo ko sëñ bi xam naa bu fekkee wàllu maxaarijul xuruuf man moo xam naa dama ci am nattu sonnal ci jàngkat yi lool waaw bëggoon na xam naa li ma ci sax jublu mooy ki nga xam ne war na koo mën te ndéem waxi sëñ bi day message boo xam ne dañ koy jàllale ngir ñi ko war a dégg jëriñu ci moo tax moom ma ci sonn lool léegi nag damaa bëgg a xam bu ko jaree ñu wéyal ko bu ko jarul itam xëy na ñu nekkal ci suñu bopp rek waaye daal am naa ci yéene ci jàngkat yi yëpp di ko waxee ci kéem kattan ni mu loolu moom alors baax na ci ndax lu koy tax yokk ak feesal yi doon ak feeñal ak lim daa jàngaloo ay naar bari na lool alhamdulilah ok daa mel ni loola tax ni ndokk teewul ko ko doon laajal da ko ne ñi laaj ci bàmmeel bi duñ ko laajal duñ ko laajale suñ laajaale kon mu jàng na man la jàng ne man waaw ok duñ ko laajaale waaw waaw xam naa ok ndax nii nuy jànge xasida yi nii maam njàng gi nu koy jàng déglu gi ko ñenn ñi di déglu maam ba mu leen di yóbbu ci yenn tolluwaay ci déglu gi ñu koy déglu waaw ndax jëmmi sëriñ bi moom bu ko daa jàngalu wala ñu di ko jàngal ndax moom daana ko yóbbu moom itam moom si ak kii kenn aggu jékki-jékki rek du xamatu fu mu nekk la ilaha illallah di génn kër gi di dem dem bu bëggee dem si sax day taxaw lu megg mu di laajtewaat kër gi ndeysaan allahu akbar ci sëñ Tuubaa allahu akbar mais bu desee bu ko ñu bari duñ ko xam ne bu nekk bu desee ko xam ne mu ne di ànd moom ndànk day ak ba ci biir kër gi ñu dañoo mënut a wax ci jamono ji xasida yi sax moo taxoon a jox waaye màggal gi moom dañoo mënut a wax ba génn te laaj ñu la ci ab soññee ndax fi mooy sunu dund waaw màggal daal moom dañoo ñor lool ñu bëggoon ci am ay soññee yoo xam ne dañuy gën a taxaw gën ko tool waajalaat bu baax a baax kon tàmbali fatahtu baaba sukuri fii sahri safar fi seeri safar tey ba naf sin te yëpp a naf si doona dorrin aw safar doon na bëri ak safar weesuut loolu baaba sukuri moo ko santaane du ma ko def ma waxal na boppam na fatahtu baaba sukuri fii sahri safar te boo dina sukki jeex na kenn du ko tëj kenn du ko tëj ci gaaw a sukuri kon xam naa kon fataxtu jooju mën nañ fu ñu koy bindee te di ko def fataxtu moom gis nga la doo ko daan def fatahtu de daa bari ñu koy bind ñoo xam ne fataxta la ñuy bind fatahtu waaw fatax ba tujji moom maa ngi koy doog a dégg nii tey fataxtu baaba sukri leer nañ ñu lu mel ni yow mu arafati barsachin xam nga dama gis ñu bëri yow ma arafata la ñuy wax dama gisit ñoo xam ne dañuy def yow mu arafati balsachin bëggoon laaj ndax ñaar yëpp daa mën a nekk wala ndax
waaw daa mën a nekk ci bu fekkee yow da nga ko bàyyi ci nañ ko bàyyi binaa ko mu jox nga ñoom xarafat ñu waaw waaye bu bokk ku bëggee ne da nga ko koy laafal noonu tax nga def di ko kii kon waaw da nga koy ajji mu dugg ci mu def waaye doo def nga am xarafat wax jooji sëñ bi bind wax ne kitaabati mashkuratun inda shakur wa indahu jaalaha ala shukur ndax loolu maanaam cant googu maanaam nun ñi nga xam ne dañ koy jàng ndax dañuy dugg ci wax jooju wala loolu moom day loo xam ne moom sëriñ bi rek la ko jagleel loolu lu mu ci waxee ñoo tax ñu ma di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ma ngay dem ngar gi sin kon daal mën nañoo yëg ne kon saa bu ñu nammatee sant sëriñ bi rek mën nañoo jàng xasida ba suñu xol sedd alhamdulilah ndeysaan jërëjëf allahu akbar ci yàlla ak itam li mu wax ne xasaidi taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdahu shakur waaw loolu da xam naa ne moom bëggoon nañ ci mooy li mu def moom rek xam ne li muy def li xasida yi def li muy def la xasida yi def ñoom ñoo bokk liggéey moo liggéey sàkk lii bu noppi waaye ñoo bokk li ñuy def moom it loolu lay def